ñoo ngi tuub bu baax a baax yaay ñu ngi jégalu bu baax a baax y a eu un problème de connexion donc la connexion c'est déconnecté wala xëy na suñu rabu féministe yi moo jàpp xoj affaire yi ba moo xoj affaire yi ba déggatuñu voilà donc on reprend rek ñu xaar gars yi dugg rek comme ça ñu reprendre waxtaan bi. Je vais repartager ça dans la page comme ça. Voilà, donc on va reprendre. Ah, donc Sokhna Maria, si tu peux... Voilà, donc on a fait un problème. Dañoo amoon problème bu ndaw rek ak connexion bi xam naa comme ni ma ko waxee rek rabu waa féministe absolu yooyu ñoo xoj fii yi ba connexion bi jàllatul mais on va essayer de reprendre un peu le waxtaan bi rek pour et puis li may wax li yëpp rek laayante biir la damaa jàpp ne ñun soxna yi ku ci nekk rek yaa war a laaya biir sa morom ci liy dëgg daal. Qu'on arrête de se voiler la face et qu'on arrête de se mentir à nous-mêmes parce que bëri na lu ñuy def ak lu ñuy wax daanaka rek da ngay foog sa bopp rek da ngay foog sa bopp ndax loo xam ne moom xam nga xel ne lii la c'est l'engagement da nga ciy nekk wala nga bañ cee nekk boo ci nekkul it kenn du la forcer daal mais mënoo identifier sa bopp comme étant une musulmane nga ne waaye man sama musulmanité bi daal dama koy segg xool li ma ci neex ak lu ma ci naqari Soxna Njóoba yow sëtub sëñ Masamba nga te loolu sëtub sëñ Masamba moom xam nga ne day nangu mooy ki nga xam ne par essence moo war a nangu di dëgg ndax te loolu am solo la voilà donc Soxna Maria mi ngi woote waat voilà prendre Soxna Maria bismillah waaw c'est vrai voilà c'est bon j'ai lancé maa ngi nii en direct xam naa on a réussi à contourner un peu le rabu féministe yeeg soxna yu fii bi féministe yi ñoom la parce que point boobu dafa nekk point bu leen intéressé trop c'est ça point bu sensible je vais dire c'est ça point bu sensible la ndax gis nga soxna May man li ma ci xaw a jaaxal tuuti mooy par exemple dafa am sama benn xarit boo doon waxtaanal man que man au Sénégal dinaa gis toute sorte d'organisation organisation féminine boo xalaat am na fi boo xalaat am na man ci ma gisagul mooy à part waxtaan yi nit yi may gis de temps en temps te nekkul organisation c'est rien de formel lu ma ci gis mooy dinañ waxtaanee lépp ba mu def en fait par exemple dañ day waxtaan ci loolu dama ko ni am na organisation ba nga xamante ni de boo fa demee dañ lay wan dañ lay jàngal par exemple bu la sa jëkkër tooñee nooy def ba nga xamante ni dina ko yëg bu baax di nga fayu fu diis excusez-moi du terme mais en quelque sorte en résumé loolu la mais gis nga organisation ba nga xamante ni dañu naan kaay ñu xool nu ñuy defaree sëy bi
mu gën a neex wala mu gën a oyof tu vois wala yu bëri ci ñun dootul nekk ay fardeau dootul nekk la nga xamante ni dañ ciy nekk nii rek di ci sonn affaire yooyu parce que loolu ñun en tant que femme musulmane boobu soxla nañ ko tu vois mais féministes yi organisation lépp la ñuy organiser ba mu def sëy bi et pourtant moi je me dis que le mariage fait partie des plus belles expériences de la vie bi nga xamante ni te féministes yi si gën a mag mënuñu dem sans le mariage c'est ça mënuñu dem sans le mariage da ngay gis borom xam-xam yi nga xamante ni bu ñu defee ay conférence ci yeneen thème dañ leen di naw ndax xam-xam bañ ca am mais tey boo gëstoo tuuti seen néegu sëy c'est ça c'est ça donc il faut que ñu gëstu ci parce que àdduna du yàgg ba ñu tolloo ak góor dayo parce que kenn ku ci nekk dafa am lu la yàlla may dafa am lu la yàlla jox dafa am lu la yàlla cëralee am lu yàlla mais c'est ça te xool soxna Maria xam nga gis nga ce discours là il est porté par beaucoup de femmes beaucoup d'hommes bu ko góor waxee sax peut-être day xaw a maladroit beaucoup de femmes mais man li may wax rek encore une fois mooy nañ bàyyi naxante bi ak suñu bopp naxante bi mooy da ngay nekk ci dara ba pare di nax sa bopp c'est-à-dire di mel ni kuy wayal sa bopp di aayoo ne il faut que ça cesse le mariage c'est un contrat boo man j'ai défini le mariage comme l'engagement de deux avis, de deux envies et de deux vies. Et pour moi, il faut poursuivre cet engagement-là. Maintenant, li am solo ñu xam ko mooy li ci fekk li ci wàllu jigéen bi ci wàllu góor ni ñu wutee ci jëmm noonu lañu wutee ci ay rôle déggal sa borom kër ñu ne boo ko nangulee wala les mauvaises langues te diront dalay yab de dalay yab de soo ko wanee waaw fayul wala soo ko wanee ñàkk fayda da lay yeb mais yàlla nañu yàlla musal ci borom kër di gis leneen lu dul suñu ñàkk fayda yàlla nañu yàlla musal ci yàlla borom kër di gis suñu fulla ak suñu fayda man damaa jàpp ne après c'est une question maintenant xam nga boo ne man sama rôle su ma ko defee à fond moom daf may yeb moom bu deful rôle am gis nga góor te loolu dinaa si ñëw si ñoom seen rôle góor bu wegul soxnaam bu ko joxul cër bu ko ki nga xam ne moo lay tarbiyu di la toggal ngay lekk di la fóotal ngay sol di la toppatoo waxtu wu ne ma nga ca la nga war a xewloo na nga war a toogee la nga war a def di la jural doom ëmb ak wasin ak loolu na mu jafee te doom ji bu juddoo yaay tudd saw sant lay jël loolu ko jëlul rek tee ko ba jël sa soxna teg ko fu kawe daanaka rek doo nit ci li ma ko sañ a wax dañ ma jéggal bu baax kon fi yàlla teg jigéen rek góor da ko faa war a teg waaye nag fi yàlla teg loolu rek la amul leneen loo xam ne moo fi ne donc pour revenir à la question de la polygamie mbokk soxna yi maa ngi doon gis sànq damaa réew bëgg yow on était à 1500 et quelques ci live bi ñu tuddee polygamie rek 300 personnes sont parties xam naa mooy soxna yi nga xam dañuy ciibatu naan kii ak jaune am bii li muy wax kii ak jaune am bii mais vraiment damaa bëgg rek ngeen bàyyi xel ne nañ gis au-delà de l'homme au-delà de la vie au-delà des choses nañ bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala xam ne chance bi ñu am góor ñi amuñu ko kon bu ñu góor ñi gënal suñu borom xam nga man damaa d'accord sax ci nit nga xëy ne man gis naa ne diw mënatumaa def ak diw yàlla li mu daganal yëpp tas la ci gën a bañ te mu ne dagan na araamul gis naa ne tout simplement mënatuñoo def gis naa ne man la may sàkku ci yàlla man mënatoo ma koo may damay dem uti leneen nga wuti leneen loolu c'est tout à fait légitime ki nga xam ne aussi dafa parce que après c'est important aussi de voir aussi des deux côtés xam nga da ngay gis ku takk soxna koo xam ne la ko war dëgg defu ko wala bëri na góor ñu seen kër tas ñoom ñoo ko tas la ko war ci diggante ñaari soxna yi defu ko la ko war ci diggante ay mbokk ñaari soxna yi defu ko donc problème bu amee am na ñoo xam ne mën nañoo ba ñu supporter loolu am na ci ñoo xam ne aussi tamit parce que encore une fois aussi xubb dafa am solo ñu bàyyi xel dëgg mën naa am bëggoo koo bokk mais foofu rek ngay juumee boo jàppee ne bokk la li nga xam ne mënoo ko moomoo ko du sa propriété te it yow ànd bi encore une fois pose-toi la question lan moo tax kii féete ma kaw lan moo tax ma koy sonnal lan moo tax ma koy tarbiyu lan moo tax may wut ngërëmam lan moo tax su ñëwee ñu wàccandoo moom mu toog di seetaan télé man ma dem ci waañ bi di togg lan moo tax loolu lan moo tax loolu bu dul rek damay sàkku ngërëmul suñu borom ci moom
waaw mais soxna Maya xanaa boo sàkkootul ngërëmul yàlla ci moom de mën ngeen a ay lan toogoon boo toggee ñaari fan moom mu togg ñaari fan li tax muy toog nga koy sukk di ko jox si ñëwaat aussi si soxna yi rëy gi ñu rëy jigéen ñi dañoo rëy dañoo rëy rëy gi mooy rëy nañoo tout le temps dañ naan su ma ko defee nangam daf may yeb donc rëy nañoo li ñu war a def da ngay gis ñoo xam ne rëy nañoo may seen borom kër ndox sukk ci suuf rëy nañ ko wala sukk sukk yooyu lañ koy def loolu mel ni kuy tëb di dal noonu lañ koy defee parce que rëy nañoo parce que dañoo jàpp ne voilà su ma wàccee sama bopp mu yeb leen alors que soo wàccee sa bopp yàlla xam nga dès lors que dañu extraire la mise à distance de la partition de Dieu dans les mariages foofu looloo tax mariage yi doxul parce que dañ koy génne suñu borom subhanahu wa taala te yàlla mooy le principal acteur ci biir say góor ak jigéen soo ko dëgmalee rek yow soxna si dëgmal ko rek xam ne yow ci ku góor ki ngay jaar ngir jot ko lu mu la def bàyyi ko suñu borom yàlla dana ko faj moom waaye yow li nga war a def ko nit nag mënut a ñàkk loolu la naqari mënut a ñàkk la métti mais nga diisoo ko suñu borom da nga koy diisoo suñu borom te it pour aux éléments factuels le malheur des couples d'aujourd'hui c'est le manque de communication góor ñi ak jigéen ñi waxtaanatuñ ci seen biiru sëy rëy mi ngi ci donc waxtaan bi nga xam ne moo war liñ naan réeroo amul ñàkk waxtaan am parfois da ngay gis nit ñaari nit ku ne jàpp dara te lañ jàpp dara amu ci kii lim jàpp seen néant kii lim jàpp seen néant ku ci nekk mer ci fekk ne bu ngeen waxtaanoon rek trouver solution mais waxtaan boobu nag oyof moo koy def ndax soo fekkee nit kat xëy na doxalee noo xam ne waru ko doxalee nga bàyyi ba mu dal nga woo ko laaj ko ngeen waxtaan ci waaye nag ak respect ak teggin ndax góor encore une fois le slogan mooy borom kër mooy kilifa lii la war a def moo tax moo doon kilifa man jàpp naa ne wax yi daanu kat du wax soxna su gis nga borom kër boo ko jàppee borom kër rek doo bàyyi ba mu lay baalu donte dalaa tooñ li ñuy wax ci yaay waajur rek moo ci nekk donte dalaa tooñ nga baalu ko moom di nga ko wan ne am naa humilité boo xam ne cër bi la yàlla jox ci sama diggante ak yow maa ngi koy doxal kooku bu dee nit la dootu leen séq sax baalu donc il faut vraiment qu'on revienne à le comportement bi ñu war a am dans nos ménages am na ku koy wax lu am solo la li mariage qui dure 3 mois 6 mois 9 mois parce que aussi dafa am gis nga soo mariage li may wax ci jigéen ñëpp di leen dal mais loolu noonu la góor ñi aussi amee un comportement boo xam ne bu yéeme parce que da ngay mbokku góor ñi soxna di nit ku mel ni yow ami bët ami tànk li nga am yëpp mu am ko muural la ko indil la ko muy lu rëy su fekkee ne yow nit nga rek war ngaa bàyyi xel ne cër bi ma suñ borom jox te war naa ko taxawal bu baax a baax dangay gis koo xam ne la muy def ak la muy wax ba jot ci soxna si bis bu ci jotee day mel ni beneen na yow am nga preuve bi ci sa page bi bëri na soxna yoo xam dañuy ñëw ne man ki may sëyal nii du ki ma xamoon du ki ma doon bëgg c'est 2 personnes différentes 90% des divorces boo woon 10 femmes yu divorce yëpp bu fekkee ne divorce ba ci fatu ko ki la danaan la dafa changé li ma koy xam melul woon nii te loolu muy lu jigéen ñi ñu ngi dund un stress ñu ngi dund des problèmes yoo xam ne yu yéeme bu fekkee ne soxna si xëy na koo xam ne la loolu xajul ci xolam dafay génn ci sëy bi parce que ka ngay bëgg am ak moom ngeen di am jàmm ngeen di waxtaan ba ku nekk ñeme sa morom ba ànd nga xëy mu ànd boo la nuyoo du la fay bu la joxee lekk doo ko lekk te luy am la xaw koo jéppi as gor boo ko jéppee rek dàq nga ko te jigéen ñi ay gor lañ ay jàmbaar lañ ka lay jural doom di la tëdd ba jigéen ñi bëri nañu ci bëgg sëy bëri nañu ci bëgg lu baax mais mbokk góor ñi ñoo leen dul jàppale de par leur comportement parfois aussi qui un comportement égoïste et un comportement irrespectueux envers les femmes ndax noo def sa wayjur rek war nga ko def sa soxna te loolu dafay lu am solo loo xam ne il faut aussi ñu bàyyi ci xel il faut aussi qu'on respecte les femmes il faut aussi que ñu jox leen seen cër il faut aussi ñu noppal leen il faut aussi ñu xam ne li ñuy daj ngir ñoom bëgg seen ñu am ci ngërëm rek a tax waaye bu du woon ak suñu borom subhanahu wa taala kon ku la ne benn nga ne ko téeméer te loolu aussi il faut que ñoom góor ñu bàyyi xel ne jigéen du kala sonnal di la jural ay doom di la toppatoo kooku da nga koo war a du mën a am sax jox ko cër solo mais gis nga de communication mooy 2 facteurs yi nga xam ne mooy yàq sëy yi ci jamono ji voilà donc il faut vraiment que loolu
nationaliser ko nga xam ne sa soxna si kat dañ la koo dénk jox la ko te ngay nit ni moom kon loolu war na xam nga xam cër bi ki ñu yëkkati rek yaa war a mën a suufeel donc te ku suufeel sa bopp suñu borom yëkkati la donc vraiment il faut que ñu bàyyi xel aussi te am na saa ko wax pour ma terminer ci foofu 2 points premier point ci wàllu wujju yi rapidement li ma doon wax bi kii bi di dañ ma ne leen dañ lay jël nga nekk 2e wala 3e femme nga ñëw foog ne ñi fi nekkoon ñëpp duñ dara yow mi mujjee jël yooyu dara yaa ngi nax sa bopp naxel goo xam ne lu doy waar la à la limite c'est très enfantin ki la jël muy 2e muy 6e muy 10e yow ak ko fa njëkk yéen a yem képp y a aucune différence lay doxal mbir mi rek mooy nga jàpp ne man kii ma seqal kat as gor la may as gor nañ ànd ci loolu nañ ànd ci respect la ma daan def ma continuer di ko def du ma jàpp ne parce que gis nga mbëggeel gi c'est très important mais du loolu rek moo ne ci sëy nit da ngay jàpp ne su demee ut beneen soxna rek mbëggeelam wàññiku na ci yow wala la ma daan daj yëpp mu dem uti keneen góor yàlla da ko may la faculté la possibilité d'aimer plusieurs femmes à la fois day am loolu c'est peut-être physiologique c'est mental mais day am ñun jigéen ñi en général bu ñu bëggee kenn rek bëggeel gi day gën a peut-être duñu xalaat ne mën nañ koo bokk keneen wala duñu xalaat ne ñun mën nañoo bëgg keneen yàlla moo leen mooñee ñu bëgg Adja bëgg Sukay bëgg Aram te ni ñu leen di bëggee ku ci nekk dañ leen di bëggeel gu sincère ni la yàlla mooñee yooyu li ñu doon li ma wax ci bi vous êtes parti à la mairie mu signé polygamie waxoo dara nga ngi di kii mu xëy appliquer ce droit là tukkal àdduna loolu ça ne pose la question est-ce que sëy bi dëgg-dëggantaan la taxoon nga dugg ci au début non et puis moi je conseille vraiment aux femmes qui se disent que mënuñu polygamie qu'ils ne bu ñu d'accord seen jëkkër seen signé polygamie c'est tout soit da ngay signé monogamie soit te même bu signé monogamie terewul yàlla may ko prérogative polygamie ndax yàlla newul ci kayit donc il faut pour man que lu ñuy accepter la et puis on avance quoi xam nga donte neexul et puis ñu xam ne góor ñi ñoo nekk aussi dans un élément central boo amee ñaari soxna da ngay fexe ba tàppale leen da ngay fexe ba yow yaay nekk le dénominateur ba yor leen da ngay fexe ba suturaal leen da ngay fexe ba tout le temps nga def ay effort pour ñoom ñaar ñu dem wala ñoom ñett wala ñoom ñeent ñu dem l'une envers l'autre mais doo leen séparer doo nekk ci dafa am sama benn papa boo xam dafa ma doon nettali dafa am sama benn papa boo xam ne dafa am sama benn papa boo xam ne dafa ma doon nettali nee na benn xam naa ku mel ni bëgg saaliw rek wala siñ ceddo wala ñoom jili ba nee na su demee kër benn soxna bi bu tëddee ba guddi day yëkkati ngegenaay bi te je suis connecté avec les données voilà ñëwaat na connexion bi dafay dagg donc mel ni bëgg saaliw xel comme bu demee ci bu tëddee ba guddi day yëkkati ngegenaay bi xool foofu làmb bu ko defee bu ko soxna si ne ko waa nijaay looy làmb ni mu ne ko damaa juum damaa foogoon damaa nekk fee damaa foogoon ne fee bu ma fa nekkal ngegenaay bi moo tax may làmbatu ba xam naa ko jotam de xam nga donc du coup te leer na ma ne fu mu dem loolu la fay wax n'est-ce pas donc pour dire que en fait pour vraiment kii mooy ñu bëri ñooy indi ay disparité ci seen soxna yi te dañu xam ne jigéen ñun lu ëpp ci loo ñu mën a defal mooy ñu affection ak nga soulager c'est très important y a beaucoup dafa am xamante ni bi y a un manque d'affection et un manque de communication moo tax seeni sëy di tas nit ki da ngay dalal xelam lépp lu muy daj ci yow nga xamal ne ko ne man kat yëg naa ko ndax nit ki dara gënul neex ngay sonal koo xam ne ràññee na la loolu ràññee na ne yaa ngi koy sonal mais ki lay sonal ak kiy sacrifié wu àddunaam da ngay gis soxna yoo xam ne soxna Maria seen dund képp seen borom kër lañ ko def amaana ñenn ñi bàyyi nañu liggéey ñenn ñi bàyyi woon nañu jàng ngi toppatoo seen borom kër ngi toppatoo ay doomam bu xëyee kooku rek put keneen ba pare changé day xaw a naqari deret day xaw a naqari deret ma si profité di conseiller soxna yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw fekk si keneen ñu xam ne fi ñu teg seen borom kër ça c'est important de fi ñu teg seen borom kër foofu la ñu war a teg seen ñañ fa fekk gis nga ñëw di ñetteel wala ngay ñaareel naan maa fi nekk ak dama koy kii ak yaa ngi nax sa bopp ñëw di kii naan dama koy defanteeg moom ak su ma ko fekkee feek dama koy jaayante moom yaa ngi nax sa bopp ndax lam fa fekk moom fekkoo ko fa
lam fa daj dajoo ko la mu ànd ak borom këram àndoo ko moom li ñu seet xamoo yow xamoo nan la doon jàppandale sa kon nga ñëw nga ne da nga koy déggati wala da nga koy yaa ngi nax sa bopp une deuxième femme du mës a am